ëllëg ca bés penc ba di nga gis kuy fayee jëfam yu baax yi mu jëfoon ba deseetu dara lu koy dugal àjjana. moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne bu yowmal qiyaamee di nga gis waaju naan sunu borom sama mbokk mi na ma fay xàq yi ma yoreel. sunu borom ne ko waaye moom deseetu dara lu rafet lu mu la fayee. waa ji ne ko kon jëlal ci sama ñaawteef yi yan ko sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu waxee lii rek dafa jooy daldi ne inda dalika la yawmun azim. bés boobu bés bu màgg la nit dina ca bëgg a yen moroomam ay bakkaaram ngir bëgg a mucc te ñu buggal moroom ja mooy di subhanahu wa taala wax ba tey ci xaq yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. mag rak ndey baay jabar doom ku ci gis sa moroom ndaw ndax rek jàpp ne yoreel nga ko xaq joo xam ne faw mu fay ko la ko tey jii. li doom di neex neex waajur dina taxaw ko ne doomam ne sunu borom na ma fay xaq yi ma yoreel. li waajur di foor foor doom dina taxaw poñe baayam wala ndeyam ne sunu boroom na ma fay xaq yi ma yoreel ndax kenn ku ne noo muccee rek ngay tal te kenn ku ne sa mbiri bopp dina doy ba doo xam noo koy lijjantee. te lu la nit jege-jege ak nu cofeelam ci yow toll du ne la mukk wàññil say bàkkaar jox ma gàddu la ko ndax bu la mënoon yenn yosam sax def ko. mooy li subhanahu wa taala wax ne yawaddu lmujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi banihi wa sahibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l ardi jamian tuma yunjihi. nee na bu yowmal xiyaama di nga gis waajoo xam ne buñ ne ko woon kaay ñu dugal sa doom sawara sa jabar say bokk ba sax dugal ci ñi nekk ci kaw suuf ñëpp te nga mucc mu ne ay ca ndax rek bëgg a mucc ci mbugalum yowmal xiyaama. kon mbokk mi sëriñ bi nee na nga bàyyi xel xàq yi dox sa digg ak sa dëkkandoo ci kër gi ci quartier bi ci dëkk bi. mu ne bul doxe sañ-sañ bul doxe doole bul doxe màttay bul topp sa bëgg ba di ko xañ bëggam. aw nit bu ñu bokkee mbir nag la ñu cay def xàq la ci ñoom ñëpp ci ñu war caa diisoo. yow mi liggéeyu muy employeur bi xàq la ci yow ci nga jox ki ngay liggéeyloo payooram balaa aw ñaqam a fendi. yow mi ñuy liggéeyloo muy employé bi xàq la ci yow ci nga matale engagement yi nga jël. yow commerçant bi xàq la ci yow ci nga matale xàq la ci yow ci nga bañ a naxaate wala wuruj wala dugal genn njumlang ci li ngay jaay ngir loo lekk ci riba lu mu tuuti tuuti sallallahu taala alayhi wa sallam nee na déeful nangu sag jaamu yàlla ñeent fukki guddi. yow chauffeur bi tey def transport xàq la ci yow ci nga sàmmonteeg li la code de la route wax. ay bakkan nga yor te bakkan dafa foor ci yàlla ndax nee na man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamian. benn bakkan rek nga xañ ko dundam te tëroo ko fenn wala ci ak yàq ci kaw suuf mi ngi mel ni nga faagaagal doomu aadama yépp. kon war ngaa ànd ku yar ak dal ak teey ba àgg fa nga jëm ak jàmm te bañ a xañ sa moroom xàqam ci kaw yoon wi.